njariñ li mat naa jàpp lu am solo la mi ngi ci téere Awnul Ulama ay saalihin ak ci yeneeni téere maanaam képp koo xam ne day def lu neexul yàlla mel ni muy sàcc wala muy naan sàngara wala muy njaaloo wala muy tux ak xeeti jëf yi mel noonu yëpp su demee bëgg ko bàyyi maanaam bu ko bëggee bàyyi bëgg yàlla tàggale ko moom day bind laaye yi muy wax wala mu bindal ko daat koy raxase ndoxum njàppit waaw ndox bu jàppee tiimale njàpp ma fenn ndox moom mu doon jàppe la ñuy jël raxase ko saafara ba mu bind ci palaat bi moom la ñuy bëgg a wax bu ko naanee te yéenee tàggoog loola rek incha allah yàlla mën na koo tàggaleeg loolee mu bëgg a bàyyi la muy bind nag moom daa xaw a bari tuuti rek du lool waaye mi ngi tàmbalee yaa ayyuhal ladina amanu duxulu fi salmi kaafa wala tattabi'u xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin teg ci wala qad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya mu bindee fa nasiya nag day def diw doomi diw waaw bu dee moom la wala ka mu koy bindal te mu bëgg a bàyyi loola mu bindee fa nasiya rek na bindaale diw doomi diw door a jàll ci alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah boo xoolee yax bii nu yor nga topp ko rek boo àggee ci nag fu mu def ñetti yoon bismillahi rahmaani rahim salaatan li mu jublu mooy bismillahi rahmaani rahim ñetti yoon nga koy bind am na yu mu wax juróom-ñeenti yoon nga koy bind mooy yaa allah wala yaa daafi idfa'ni wala yaa hafizu boo ci àggee yooyu yëpp juróom-ñeenti yoon ngay bind baat bi boo àggee ci ujibu daawata daahi ida daani fal yastajibu lii am na ay xaatim ci topp waaye nag ni nga ko gisee nii rek noonu nga koy bindee bi mu ko daanelee ci allahumma salli ala muhammadin wa sallim teg na ci ne mujarrabun saxiix dina moom lu wér a wér la wax yuxriju llahu bihi ma fi xalbihi min al axlaaq alladi tudannisu rijaal ku ko defee nii rek mboolem lu nekkoon ci xolam ci lu neexul yàlla jëf yi ndaa jëf ci yooyu yàlla da koy génne ci xolam du ko bëgg ci